ne man ndax yéwoon ak tabe benn la ma ne ko bokkuñu ma jox ko ñaari nit exemple ma ne ko yéwoon lu borom def mën na ko bu la mayee fukki junni dese na 1 million kooku mooy yéwoon waaw moom la wolof di wax diw de mbiram yéwoon na léegi tabe nag nga ñëw dis ko soxla mu ne la toogal di lijjanti ba baa mu am lu mu la jox nga dem loolu nag tab la ku ko def nag say bokk mere la kooku mooy ku tabe waaw ku ko def rek say bokk mere la dañuy wax da ngay def loo mënul fekk bind la yàlla moo koy may nit yàlla moo koy may nit waaw bind la moom borom mënu koo bañ dëgg la wala fi dañuy léem ne tab bu dee guddi wattu ajana la jëm na safara la jëm ñu ne ko lu tax mu ne réccu lay fanaane nay bu dee guddi it boo wattu ajana la jëm ndax moom réccu lay fanaane kenn ku ci ne da ngay réccu sa jikko waaye bu jënt soo rek yàlla bu jënt fenkee rek yàlla dugalal ko moo tax bindu yàlla foo gërëm naa la ci déglu bi boo bëggee jot yeneeni kàddu dëgg toppal Kako Jar ci YouTube ak Facebook